li nuy wax ak yéen ndigal la waaw ndax ziyaar bu mujj bi daayiratul kiram organisé ñëw Tiwaawan fekk Sëriñ Babacar feebar mu nga tëdd ma ni ko sa gan ñi bare na tabarkalla te nga def tuuti effort rek wax ak ñoom mu ni ma tee nga faf dem rek wax ak ñoom ma ne ko ci kaw nga def ci ñaan mu ni tàllalal sa loxo ma tàllal keroog ci seen kanam ma waxtaan ak ñoom deñul ba bëccëgu tey deñul ba guddi tey te du deñ ila yawmil qiyaama mu mel ni kon nag xam na ni yëf yi yëfu jàmbur la xam na ni yëf yi sama yëfu turandoo la sama turandoo it xam na ni yëf yi yëfu yonent bi la waaw yonent bi it xam na ni dañu ko yónni ci nit ñi waaye moomu leen yàlla leen moom waaw yàlla wax na ko ko ba tey daf koy wax ni ko dama la yónni waaye moom loowuma la nit ñi man rek maa leen mën a moom tabarkalla tabarkalla waaye terewul mu wàññeeku ni yéen itam fonkal leen ma ko pexe amatul waaw